wattu leen a def seeni jëf yu jub ci kanamu nit ñi muy ngistal, lu ko moy du ngeen am yool ci seen baay bi nekk ci kaw. booy sàkk sarax nag bul yeble ci sa kanam ñu yéene la, moom la naafeq yi di def ca jàngu ya ak ca mbedd ya, ngir nit ñi màggal leen. ci dëgg maa ngi leen koy wax, jot nañu seen pey gépp. waaye booy sàkk sarax bu sa loxoob càmmoñ xam li sa loxool ndijoor di def, ngir sa sarax nekk kumpa, noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo. bu ngeen di ñaan bu leen mel ni naafeq yi, ñoom ñi bëgg di ñaan taxaw ca jàngu ya ak fa mbedd yay daje, ngir nit ñi gis leen. ci dëgg maa ngi leen koy wax, jot nañu seen pey gépp. yow nag booy ñaan, duggal ci sa néeg, tëj bunt bi, te nga ñaan sa baay bi bët mënta gis. noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo. te it bu ngeen di ñaan bu leen baril wax yu amul njariñ, mel ni ñi xamul yàlla. ñoom defe nañu ne yàlla dina leen nangul ndax seen wax ju bari. bu leen niroog ñoom, ndaxte seen baay xam na seeni soxla laata ngeen ko koy wax. yéen nag nii ngeen war a ñaane: sunu baay bi nekk ci kaw, na sa tur sell, na sa nguur ñëw, na sa coobare am ci suuf mel ni ci kaw. may nu tey li nu war a dunde, te baal nu sunuy tooñ ni nu baale ñi ñu tooñ. bu ñu teg ci yoonu nattu, waaye nga musal nu ci lu bon, ndaxte yow yaa yelloo nguur gi ak kàttan gi ak màggaay gi ba faw. amiin. su ngeen baalee ñi leen tooñ, seen baay bi ci kaw dina leen baal seeni tooñ yéen itam. waaye su ngeen baalul ñi leen tooñ, seen baay it du leen baal seeni tooñ. su ngeen di woor, bu leen mel ni naafeq yi, ñoom ñi yoggoorlu di ñaawal seeni kanam, ngir seen koor feeñu nit ñi. ci dëgg maa ngi leen koy wax, jot nañu seen pey gépp. yow nag booy woor, xeeñalal sa bopp te nga sëlmu, ngir sa koor bañ a feeñu nit ñi, waaye mu feeñu sa baay bi bët mënta gis. noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo. bu leen dajale alal ci àddina, fu ko max ak xomaag di yàqe ak fu sàcc di dugg jot ko. waaye dajale leen alal ci laaxira, fu ko max ak xomaag dul yàqe ak fu sàcc dul dugg jot ko. ndaxte fu sa alal nekk, fa la sa xol nekk itam. bët mooy làmpu yaram. bu sa bët wëree, kon sa yaram wépp leer. waaye bu sa bët woppee, kon sa yaram wépp lëndëm. leer gi nekk ci yow bu nekkee lëndëm, naka la lëndëm googu di këruuse? kenn mënula jaamoondoo ñaari sang. faw nga bañ kii bëgg ki ci des, walla nga jàpp ci kenn ki xeeb ki ci des. mënuleena boole jaamu yàlla ak jaamu alal. loolu moo tax maa ngi leen koy wax, bu leen seen bakkan jaaxal ci lu ngeen war a lekk walla lu ngeen war a naan. bu leen jaaxle it ngir seen yaram ci lu ngeen war a sol. xanaa bakkan gënul lekk te yaram gënul ko daay? seet leen picc asamaan, duñu ji, duñu góob, duñu denc ci sàq, teewul seen baay bi ci kaw moo leen di dundal. ndax ëpp leen maanaa picc yi ci lu bari? ana kan ci yéen ci kaw njaaxleem moo mën a yokk waxtu ci àppam? te lu tax ngeen di jaaxle ngir koddaay? seet leen bu baax ni tóortóoru ñax mi di saxe ci tool yi. duñu liggéey, duñu ëcc. waaye maa ngi leen di wax ne Suleymaan sax ci ndamam soluwul woon ni benn ci ñoom. yéen ñi néew ngëm, bu Yàlla woddee nii ñaxum tool yi mi sax tey
te bu subaa ñu def ko ci taal bi ndax du leen gën a wodd? bu leen jaaxle nag di wax ne lu nu war a lekk, lu nu war a naan, walla lu nu war a sol, ndaxte loolu lépp ñi xamul yàlla ñoo koy wut, te seen baay bi nekk ci kaw xam na ni am ngeen soxla ci loolu lépp. waaye jëkk leen a wut nguuram ak njubteem, te loolu lépp dina leen ko ci dollil. bu leen jaaxle nag ngir ëllëg, ndaxte ëllëg dina toppatoo boppam. bés bu nekk coonoom doy na ko.